mbokk yi secret bu am solo mi ngi nii muy lu jëm si wàllu leket bu bees lay ut di leen wax ne nag bëgg naa secret bi nga leen def te ngeen partagé ko te dimbale ñi nga xam ne ñu ko ay jafe-jafe ndax dañoo toll si jamono yoo xam ne toujours buñ fekk ne am jafe-jafe xaalis wala am jafe-jafe wér gu yaram wala jafe-jafe sëy wala jafe-jafe tukki wala nangam ak nangam kon te nit ñi am moyen bi si gën a bëri yu dem ci sëriñ ñu leen ñaanal mën nga am sa xaalis sax dem joxe ko ñu ñaanal loolu du dara waaye ndax dañ ci am satisfaction am na si ñoo xam ne dañu ñëw pour nax la di lekk sa xaalis dëgg la nag yàlla mooy mottali ñaan mais ñaan moom ku lay ñaanal bu si biti leen jub rek yàlla moom moo ko def la fex kon ñu bëri mënuñ ñu dem di ñaan lu am na ñoo xam ne amuñ moyen am na ñoo xam ne fi nekk sori na moo tax ñu leen di jox loo xam ne ku nekk fu nekk dina ko def leket nag lañ koy defee amul beneen lañ koy defee lu dul leket di wax ne ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a def istixaara di seetlu seen mbir seen wàllu diggante wala wàllu sëy wala wàllu tukki wala seen mbiru bopp incha allah rabi wala ba xam ne est-ce que sa biddiw ak biddiw fi nga diggante ànd na wala àndul ñu ngi leen message si numéro 76 605 63 19 ku ñu jot a tam ñu ngi bàyyi message si whatsapp bi incha allah kon li nga war a def mooy uti ko si benn lekkat bés tàq nga bàyyi ba nit ñi nga ko commencé ba si dimanche wala bi nit ñi nga jël ñëpp di xool ndox si biir lekkat nga dëkk ko sa régime da ngay taxaw ne sa régime léegi nag boo ko dékkee ni muy xellee noonu damay yàlla ñuy ndox mi di xellee di ñëw ci lekkat bi moom lay ñaan moo xam bépp jafe-jafe boo xam ne am naa ko tegee ci sama lii laa bëgg wax nga bëgg yëpp moom ñëw fekk ndox maa ngi sotteeku moom ñaan la nga bëgg yëpp su demee nag ba digg wala bay waaj fekk nga teg robinet bi nga toog jàng suratul fatiha alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin amiin nga jàng ko juróom-ñaari yoon soo ko jàngee juróom-ñaari yoon nag ba pare su ko defee incha allah da ngay waxaat sa soxla nga def ko si biir na ko soo pare nga jël loolu nga sangoo ko def ko sa amul yokk amul wàññi su paree sangoo ko rek jeex bu subaa nga defal ginnaaw subaa nga defal lu mat ñetti fan su la neexee chaque semaine nga di ko renouveler wala chaque weer waaye lekkat boobu nag boo paree rek mën ngaa jël teg ci faar nga seetoo ko denc saa bu ñu sangoo rek nga defaat mais commencement bi na la ko def tamit comme lii nekk na lu màgg am solo te dana jëndal nit ñi ci jamono yi ñu jënd ni jafe-jafe yu bëri na doo xam la koy teg problème boo jugee rek demaat ci jamono mbir dëgër nit donc kon lii maa ngi ko dëgg def dina yàlla aar ni sàmm na xool na ko aar ni ci jaar ci baax ñu leen ci def jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh